bari na nag ñoo xam ne ñoo ngi si biir patriote bi mais yàlla xam na duñ si yàgg duñ siy génn ndax ay faux lañ quoi duñu ay vrai. Si monsieur le ministre vraiment jot naa 5 millions de francs CFA egsi na si jàmm ak salaam bu la neexoon ñu teg la ci sa poste nga ne doo faale sa jeunesse. soxna Awa Kiti nag macha allah nag dégg naa la nga naan yéen ñi may tegee ci Fatou Ndiaye Fouta Tampi mu ñàkk jom moom ak yéen patri yi nga xam ne yéen taxaw di ko mayeb xaalis te fi la taxaw doon xas Seydina Ousmane Sonko yéen yam nag 1-1 la de waaw yéen yam benn numéro. mais leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi tey dañuy dem déglu ji Awa Kiti li nga xam ne loolu la wax Ousmane Sonko ak bépp patriote boo xam ne ànd nga ak Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne métti na ma trop ndax Awa Kiti li mu doon yëkk gars yi li mu doon tagg Ousmane Sonko naan moom vrai patriote la léegi dañuy dem déglu ji Awa après ñëwaat léegi ngeen xam ne kii du dara kii gars yi naan jaay na ngoram mosul am ngor ba koy jaay gars yi ñu dem déglu ji ko après ñëwaat léegi ngeen xam bu baax a baax li ma leen wax gars yi bu leen fàtte abonné aimé vidéo bi jaajëf gars yi. Salam sama gars yi j'espère que vous allez très bien merci monsieur le ministre vraiment jot naa 5 millions de francs CFA egsi na si jàmm ak salaam bu la neexoon ñu teg la ci sa poste nga ne doo faale sa jeunesse doo faale jeunes yi yaa ngi jàppale jeunes yi nga xamante ne dañuy xeex pour seen réew yaa ngi encouragé ñi nga xamante ne tamit dañuy xeex pour seen réew vraiment merci beaucoup big up à toi. soxna Awa Kiti nag macha allah nag dégg naa la nga naan yéen ñi may tegee ci Fatou Ndiaye Fouta Tampi mu ñàkk jom moom ak yéen patri yi nga xam ne yéen taxaw di ko mayeb xaalis te fi la taxaw doon xas Seydina Ousmane Sonko yéen yam nag 1-1 la de waaw yéen yam benn numéro bu dee góor nga bu dee baadoola nga bu dee mbii fañ nga bu dee mu xañ waaw lu mu doon rek yéen a ko doon ndax da yéen a tracé moo tax man yàlla dama dimbali maa am xel ni maa am xel mooy du ma far fenn Ousmane Sonko tey bu yàlla dogal mu jox ma xaalis ma taxaw ne Ousmane Sonko su xaalis ba jeexee ma dem feneen man xaalis lay wut de man du ma fenu ma man ak dëgg képp lay wax xaalis lay wut waaye yéen fi taxaw di gëm-gëm lu seen réew naan Seydina Ousmane Sonko kooku boo tracé da ngay bett Sénégal yu bari waaw déen maa bett man wax di yàlla man moom nee neen damaa jaay sama ngor d'accord Sénégal yi ñu bari xam nañu man wéeruma dof laa Sénégal yi bu leen ma topp man lëx daa dof lu wut xaalis la comprendre leen ma rek dégg nga. jaajëf gars yi déglu ngeen vidéo bu pare Awa Kiti xam ngeen ko bu baax a baax nekkul koo xam ne dañuy ñëw di leen ko présenté ndax yàgg nañ ko jiñ fen fu nekk Adamo ak ñeneen yàgg nañ ko jiñ fenkat bu taay ñun ñu dëgg ci suñuy tànk ne Awa Kiti dëgg lay wax Awa Kiti nag li nga xam ne loolu lay wax kenn naa tablewul fenu Awa Kiti lu nekk wax na ko fi man li nga xam ne nee na jox nañ ko 5 millions ministre bi jox na ko 5 millions Awa Kiti day fen ministre bi su fekkoon jàppale ndaw yi ñoom moo ko tax a jóg du génn Sénégal bii nii ministre dina génn Sénégal dem ba Dubaï naan day jàppale Awa Kiti yéen boo leen dégg loolu war ngeen ko gëm Awa Kiti lan la fi wax am na ñaata kër am na ñaata ci xaalis dégg naa yaayam nekk fii añul ndekku reeru Awa Kiti non gars yi da ngeen di xam bu baax a baax vrai ak faux kii nii ci faux yi la bokk bari na nag ñoo xam ne ñoo ngi si biir patriote bi mais yàlla xam na duñ si yàgg duñ siy génn ndax ay faux lañ quoi duñu ay vrai ak faux da ngeen ko war a xàmmee bu baax a baax man nag jàpp naa ne ministre bi bu doon jàppale jeunes yaa ngi nii di jël gaal di dee si biir ndox mi jeunes yaa ngi nii di jël yoonu suuf bi jeunes yaa ngi jaar fu nekk pour génn dëkk bi ndax dëkk bu métti ministre bi dina bàyyi loolu noonu fii yëpp nan day dem di jàppale Awa Kiti ci 5 millions bu Awa Kiti naan da koy remercier ministre bi moo deful yoon wala Awa Kiti mooy fen man sama bopp sama xalaatu boobu man dama jàpp ne Awa Kiti mooy fen ndax yàgg naa fen ak Ousmane Sonko bi mu nekkee ci biir patriote yi sax mu ngi doon fen yu doy xepp mosoo gis patriote bu taxaw ne ko da ngay fen da doon fen ñun ñëpp xam nañ ne day fen mais dañ koy jàppale ci loolu ndax lan ndax ni mu bëggoon Ousmane Sonko ku ko weddi laajal moo laa moo gën bi mu demee bu naagu bu jàpp ne moom moo fi nekk bëgg a jël beneen yoon ñu ne ko noonu du si dal dangay dem nga tëj sa gat bañ a wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw mënoo ko nga toog bi mu demee boo xam ne loolu li muy def nii jaaduwul ay fen la indi ay photo montage dagg fii ñëpp xam ne lii montage la daa ñëwaat ndànk ne stratégie la doon teg fekk leneen la dafa bëggoon dem beneen côté bi far mu rëcc gars yi dama bëgg ngeen xàmmee bu baax a baax instant bii nii am na ñoo xam ne ñoo ngi ci biir patriote yi non dégg ngeen bu baax a baax li ngeen xam ne Moustapha Dramé wax na ko tamit nekkul tiktokers yi kese ak youtubeurs yi non bari na ci député yi ministres yi nga xam ne dañuy mbëgg Ousmane Sonko
fonctionnaire yi nga xam ne dañuy mbubboo Ousmane Sonko warkat bu mag bi njëkk a wóor mooy Barthélémy Dias. Bart bu gañee Dakar Ousmane Sonko moo tax du nee na Ousmane Sonko taxul moom moo njëkk a war. Ahmed Aïdara nag ci waxu Moustapha Dramé yi li mu wax Ahmed Aïdara la ko ñëpp ji nee na déglu na audio yi moo ngi audio yi Ahmed Aïdara bu weddee dana teg audio yi ñëpp di ko dégg. kon Awoush Kitty waram du dara mën a fenam du dara si ñun ndax ñi ko ëpp doole foofu ñu ko gën a waaye yow ñoo xam ne ay grade lañ yor fii nii Sénégal war nañ Ousmane Sonko te wàññiwu ko dara. gis nga Ousmane Sonko ay mbiram day gën a jëm kaw. dégg naa nag yàlla bu bëggee defar day mel ni ko yàqu quoi bu ñëpp demoon bàyyi Ousmane Sonko du tee vrai patriote yi danañ des ak Ousmane Sonko même buñ ñuy tëj ñun ñëpp à vie tamit du tax ñu weddi ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. ñun gëmuñu Ousmane Sonko kese projet bi lañ gëm te man gëm naa ne Ousmane Sonko bu fi jóge woon tey yal na yéex projet bi day dee loolu laa gëm ndax mosuma gis koo xam ne amee na fit nit ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. amee na noonu ngëm-ngëm nit koo xam ne bu gëmee dara da ciy dem ba jeex quoi doomi aadama noonu la war a mel lu tax ñuy wor ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Awoush nag man li ma jàpp man loolu moo tax mu transhumé di jéem a dem fële daa fay. kañ nga gëj a dégg Awoush Kitty kañ nga ko gëj a dégg mu wax kañ nga gëj a dégg gars yi di ko partagé non kañ nga ko dégg est-ce que bu jékki-jékki ñëwaat ne nii fan yi loo gis Awoush Kitty chaque jour Awoush Kitty loolu si buzz la bëgg bu leen ko ko may loolu la ci bëgg. xaaraat leen ko nag mu ñëwaat ci patriote yi maa leen ko wax tey. Awoush Kitty mii di xas Ousmane Sonko tey xaar leen ko suba mu ñëwaat ci patriote yi man maa leen ko wax bu ñëwee nag gaay dafu leen ci ne jàpp leen bu ñëwee ne day dugg bañ leen bu mu dugg tey bu mu dugg suba lëx-lëx mii nii dégg ngeen bu baax a baax day dof-doflu doful xaalis lay wut moom bool moom xaalis rek xaalis lay wut lëx-lëx dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax moom dafa muus quoi moom nangul wax ne fee la far nangul wax ne fii la far. gis ngeen bi mu xasee Ousmane Sonko gars yi di désabonné ci ay comptam di ko suivre tuñ ko daal di ko saaga ci commentaire yi nu mujjee ñëw na jégalu ne moom moo tooñ di tagg Ousmane Sonko guddeeg bëccëg ba comptam commencé yéegaat moom day business quoi moom liggéey la gëm quoi ci liggéeyam la nekk mais dafa wuti ki nga xam ne mooy Awoush Kitty jaajëf gaay ba ci beneen vidéo